jottali ma nuyoo les maires suñu ay frères ci nit ñu baax def lu ne ci nguur def lu baax lu nekk El Hadj Modou Gueye El Hadj Mbaye Gueye ak Thiaw ak délégation yi ngeen àndal yëpp maa ngi leen di nuyu ak jigéen ñeeg ñi ngeen àndal ñëpp turandoo Cheikh Ahmed Tidiane jërëjëf Tidiane Tine maa ngi lay ziar kàddu gi day dama koy gàttal ndax yaram yi tàngoon na te fi nga tolloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn bëggul a takk El Hadj Ngagne Samb sama baay sama kilifa ji di toog ndeysaan bi koo xam ne bi ngay way ba léegi gis naa mbégte bi mu yëpp ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam Abbas Diop suñu rakk ñooñu ñëpp ba ci Maam Mor Samb yàlla yokku leeram El Hadj Cheikh Samb El Hadj Mbaye Ndiaye Samb Baye Assane ak Baye Mouliba mën nañoo séede sofeel ci nga xam ne ñoom lañ amoon ci Adja Issa Dieng ak groupe Kaay Baax Baye Issa wallahi bu ma say bu ma dem kàtt ndax sama rakk ji suñu fierté ñun waa Mbour yëpp wax na ko léegi daaw lañu ko tàmbali mu dem ca Évry Courcouronnes ca Paris saal boo xam ni ba nga ca Noisy la fekk def fa guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko incha allah bu doon Mbour kenn fi jógee man lay doon bii mooy ñaareelu yoon ma daj bi fekk ko Paris mu nekk fierté Mbour nekk fierté l'islam nekk fierté képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bi Cheikh Samb Korog dama bëgg ndax fa ñu toog ca France waaye kan yàlla seede na bi ma jëlee kàddu comme ni sa tur laa ubbee wax sa kóllëre ak El Hadj Mbaye Ndiaye Samb bi nga xam ne kenn du ko fàtte Mamadou Samb dem na léegi mais maa ngi jël nuyoo bi tabarakallahu di ko toog ci loxo suñu frère macha allah Lamine Faye ak ñi fi teew ñëpp maa ngi ziar bu baax bàjjen Cheikh Mbaye Ndiaye Samb gars yi dañ koo seet rek ñu tëye micro di tagg yonent bi waaye nekkete tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit mën na ci am martaba waliyu du ma tàyyi di ko nettali bàjjen dañoo toog jamono yi Covid coronavirus ma jëlee fii mbooloo yóbbu leen pour ñu ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara ñu agsi ak suñuy bagage ba logé ci hôtel yi naar yi nii fi mu nekk nii jamono bii ngeen ñëw jamono corona la te bëgguñu ngeen ñëw xamuñu fu ngeen jógee ci Sénégal te feebar bi dafa tas ci àdduna bi ñu tëj rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma tëdd fi ma tëdd ci fenêtre bi maa ngi tiim xutbatul hadra muy palanteer bi nga xam ni boo fa taxawee di nga tiim ko vert bu vert bi tiim bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma def sama tawassul billahi wallahi maay atal bi ma tëddee nguuru Cheikh Mbaye Ndiaye Samb laa ci wetu ca palanteeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sol lu weex takk verre yu noir kon saa bu 3 heures ba tey laa yéen ngeen lii ngeen di def fonk leen ko parce que am na way yoo xam ne boo ko dee def bu dugg ci xolu nit ñi bu yàlla taxee yonent bi tax di nga am garaatu waliyu ma leen problème bi mu amoon ci Medina jël ay xaalis ci jàmm yóbbu leen ba mag naar yi ni kenn dugg ci rawdu bi dama nekk Covid yoo tëddee guddi billahi sa bàyyi naa ji ba xëy 8 heures naar bi fëgg ni ana waa Ansar voyage ñëw leen ngeen ziyaara Samba loolu du ma tàyyi di ko nettali Mamadou Samb bërki wax na ko fii léegi Samb bi man dama koy béggee bi su nekk moo xalaat ngeen ak ñoom Pape Diop parce que bàjj bi dafa am loo xam ne nit bu ko nekkee nekk fierté da ko koy nangul di ko ñaanal di ko gunge fu mu nekk ci Europe billahi bii nii damay dagg billet yi dem def nii ma def ni ko tey dama fi teewal waa Mbour yëpp parce que moom loolu la mérito tàccu leen sant bu baax
kii fierté la kii fierté la li américain yi naan standing ovation dañ ko war a defal parce que mi ngi yëkkati drapeau Mbour mi ngi yëkkati drapeau l'islam mi ngi teral xol nit ñi te yéen ci moo ko wax idxaalul sururi fii qalbil mu'mini ibadatun sallallahu alayhi wa sallam ne tàbbal benn sëbal ci mbégte ci xolu jullit nee na jàmm yàlla gën koo kawe macha allah daf na woo benn guddi am ku ko jox billet Makka moom bii wallahi adi ma ne sax man ñu ko sàbb foo nekk yónnee ma sa passeport kooku sama xarit la fukki nit ak juróom la yóbbu Makka moo wax ñu ko sàbb yónnee ma gaaw sa passeport mun ma noonu xaaral ma sori naa ne expliqué ci suba gi ñu dajee mun ma fi ma bindoon ci liste bi effacé ko nga bind Mamadou Samb sama mag billahi mu jël billet Makka bi jox ko Mamadou man mi maa ko convoyé bu dem siyaara ji yéen si baax boobu ak yar boobu ak yiw boobu tax na ma ñëw waaye suñu bàjjen yi ku fi ñëw tey ci tant bii daf leen a fay si bor yéen lebal ngeen Mbour yëpp lebal ngeen Sénégal yëpp lebal ngeen association yëpp bis bu ne ak mu jëm ça fait 3 ans ba ci Italie nii bi ma versé ci xaalisu Makka ay millions yu bari ma jël ay jigéen te man li ma nekk ci sama bàjjen Idrissa wax naa ko ren ca Makka te mu naa maa ko wër ba gis ko ni ko bàjjen du man damay ñu ba ciw ziar parce que boobu commerce bi mu nekk xam naa ne mën du ànd ak man waaye ma ne ko dama lay mettre à l'aise yow ñaata yoon dama woo versement plus de 10 millions pour ni man bala maa dem Makka sama jigéen ñu baax ñi leen dem Makka lim leen yéene ci mbaax yéene leen ko ci développement yéene leen ko ci ngeen yokk jàppale seen i njaboot kenn xamul nu mu toll kon kaay baax rek la nga def bu fi wilayatihi aw kawnihi malikan qul innahu salihun tuxtara bi bàjjam yàlla guddal safar Mbaye Gueye Modou Gueye Pape Sow yéen laay tudd délégation bi ngeen àndal yëpp gis naa leen sama Pape Mbaye Jaxate maa ngi koy ziar bu baax yéen fierté Mbour ngeen seen taxawaay ci dëkk bi seen lu baax ci dëkk bi seen action sociale bis bu ne moo wax ko El Hadj Mor Thiam wax ko waa secteur 4 yi nga xam ni dañoo def délégation bu mag ñëw ndax bàjjen yow ku xewle ci dëkk bi daa ma la ñu Cheikh Samba 42 ans la fukki at yoo xam ni fii la ñu toggee fii añ reer teg ko ci ay oto di ko yóbbu tey noonu nga seq El Hadj Mbaye Ndiaye Samb loolu nga seqoon ak El Hadj Mor Samb seq ko ngañ seq ko Abbas ak njabootu Pape Badara Diop ba kenn ñu téye sa bopp semaine bépp damay daw nekk ay activité mu am message boo xam ni dinaa ko jàllale sànq muy aj Makka bi changé na doxalinam soppeeku na calendrier bi dafa changé fii juróomi weer ci ginnaaw nit ñi commencé ñëw verser pour préparer ak édition 2020 loolu nag dañ daan toog ba weeru koor jot ñuy commencé Makka mais comme dama bokk ci commission communication au niveau national bërki dem li ñu def te King Fahd Palace damaa bokk ci ñiy tànn pour que xibaar boobu ñu mën koo jàllale ci réew mi jullit yëpp yàlla nañ dem Makka bu ñu dajewaat daal nii ma leen incha allah madame Samb ci soxna sa Samb maa ngi leen di bu baax yàlla nekk ay nga ne la Makka yu bari Chérif toog ñëpp toog waa Mbour toog kaay baax yàlla bu leen kenn ëppale ay billet Makka ak ay billet 16 tabarakallahu ndax tariqa yëpp a gis bëgg Cheikhul Khadim bëgg maam Limaamu wóolu Cheikhul Thiénaba wóolu Seydil Hadji Malick loolu aja ay solo nga secteur 4 ñoo la jox macha allah loolu def na ma ci yoon wi macha allah ma jox la ko waaye maa ngi jégal bu baax sama papa ngeen moom a yónni ci yow merci li ci des mooy enveloppe bi njaboot Alaaji Cheikh Samb ñoo la ko jox sama suñu frère docteur Bakary ak njaboot yëpp tabarakallahu waaye ñoo ko bokk loolu moom macha allah ci yéen lañ ko gisee kon Makka bi tàmbali na bu yàgg bu ma tee sàbb lu yàgg sàbb nag dafa amoon benn waay boo xam dafa amoon ñaari soxna benn soxna si tudd Ramatulaay tudd Baye Assane baa ko amoon ñaari soxna si aawo bi tudd Ramatulaay ñaareel bi tudd Kajjatu tuukur xam naa sama mbokk mën futa saa yi jullee tisbaar ni asalaamaaleykum wa rahmatulaay wa rahmatulaay daal di kontaan Kajjatu daal di nekk takkusaan asalaamaaleykum wa rahmatulaay timis jot mu gis Kajjatu jël bagage yëpp di ko buub def ci ay valise mun ko foo jëm xanaa da ngay dem màggal Tuubaa wala Porokhane wala Tiwaawan mun ko déedéet daamu ji moom màggalu ma salaamaaleykum wa rahmatulahi suba takkusaan timis gee damaa mer damaa tursi damay dem samay bopp góor gi ne ko xaaral ba gee daal di jul bu njëkk jàng Fatiha ak saar teg ci deuxième rakk Fatiha ak beneen saar bu gën a neex daal ko teg jul ci kaw daal di taaye jël ñaar rakk yu mujj yi
ñëw ba ci dernier rakk bi attahiyatu lillahi zakiyatullah ba aaya bi ba aaya bi jeex mu ne wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha ba aaya bi jeex mu ne asalaamaaleykum wa kajatullah yaa ngi kooku xam naa après oustaz Diagne. waaw ana soxna yéen a ngi gisuma leen na ñëpp def nañu màggal seen ji bi def. Come on.
Medina,
jërëjëf Alaaji Ba yaa ngi commencé